dal leen jàmm ñu dooree tënkub xibaar yi ak la xew foofee ca pencum ndawi réew ma gannaaw ba ñu tegee loxo nag ñi nga xamante ne ay wëy député lañ yoroon kàddu askan wi ñu gën leen xam ci Babacar Biaye ak Mamadou Sall ñoom ñi leen nag liñ leen yoon di toppee mooy que ni dañoo daal di jël rek passeport diplomatique yi ci anam boo xamante ne jaarul yoon tey nag la ñuy daal di yëkkati rek seen balaanu kiiraay gannaaw ba ñu seetloo ne ñenn ca ñoom ñaari góor yu daal di taxante ci ay këyit ba noppi daal di wutaat yeneen i këyit yuy tax seenu njaboot di mën di tukki di dem ak a ñëw ci anam ba mu gën a yembee waaye tamit benn jaaykat tamit dañ ko tudd ci wàllum luubal yooyalee këyit moom mi la sax nag nekkoon ki doon lal ak a laal yi le pexe ci le 13 septembre bi ñu wees ci la ko yoon daal di tegee loxo ba ni mu nga daal di tëdd moom itam yoon mu ngi koy toppee luubal waaye tamit këyit yoo xam ne lewul jaarul si yoon. ñu jógee ci pencum ndawi réew ma daal di wutali rek foofee ca Sacré-Cœur daal di fay fekk kii ñuy wax Barthélémy Diaz doon maire Sacré-Cœur Mermoz moom mi la nag gannaaw ba ko yeewi askan wi daal di jëlee rek tànn ko pour mu nekk seenub njiit ci jongante yu ñuy dëgmal lu ni mel moo tax ba yoon daal di yëkkatiwaat ay dossier ngir mën koo teg loxo waaye tamit xoqatal ko ba jongante yi ñuy dëgmal kii di Barthélémy Diaz du ko tàll lu ni mel nag moo tax ba kii di Barthélémy Diaz moom itam daal di jël ay matuwaayam moom mi le di sàkku ci yoon mu def liggéeyam ci anam mu gën a gaawee kii di procureur général mel ni kuy teggi tuuma di fësal ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique gi dañuy wax ne dossier Barthélémy dañ ko ubbiwaat rek ndax liñ ko tànn mu fas yéene bokk ci ñiy jongante di xëccoo meerub Dakar moom mi le procureur général bi di xamle ne lu ni mel amul te taxawul dossier bi dañ koo laal parce que waxtoom moo daal di jot bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu. benn doomu Sénégal bu làkk lu ëpp ñeent fukki at moo daal di ñàkk bakkanam foofee ca bërëb bi ñuy jaayee ndawal ka jéey ju ni mel nag mu ngi amee foofee ca Espagne gannaaw gi nag la wëy moodu yi daal di dajaloo rek ngir mën a woo sapeur mu daal di ñëw jël ci seen naataangoo te moom mi la nag li sabab faatoom gi ba tey kenn xamu ko waaye police Espagne mu ngi cay wëy di ca amal enquête ngir mën a xam sababu bi la jéeya. ñu jóge Espagne daal di dellu siwaat fii ci Ndakaaru gannaaw ba ki ñuy woowee Mariama Ndiaye daal di amee doom bu góor nag moom xalaatu ca lenn lu dul jël ay birig daal di koy sëf xale bi ba mujjee ñàkk ba kenam yoon dafa fësal ni sax ki mu jotoon a amal doom moom pare woon na pour jël ay responsabilité am ci doomam waaye tamit pare woon na ngir gën leen mën a xittali waaye xamuñu ba tey ana lan moo tax kii di Mariama Ndiaye daal di jur doomam ba noppi daal di koy rey fi mu toll nii nag bu deful ndànk nag yoon dina ko làkk jant bi ci lu tolloo ko ñaar fukki at bu ñu sukkandikoo ci procureur ak anam ba mu defee raisonnement bi ci wàll bu ni mel. ñuy wéy di des ak yéen ci tënkub xibaar bi la yoon nag dañuy daal di wutale rek tàggat yaram gannaaw ba Sénégal ak Togo war a jàkkaarloowee foofee ca Lomé lu ni mel daal nag ñaari wëyi sélectionneur yi nag dañ cee ànd xel bu dal ku ci mel ni Polo Duarte moom nag ñu gën ko xam ci tàggat yaramu yenn ci wëyi footballeur ya nekk foofee ca Togo moom nag muy xamal ci IGFM ne dafa daal di am rek lenn loo xamante ne moo ko xaw a yéem ci gaynde yi ndax détermination beeg taxawaay bi buñ ci saxee dëggu ci rek daanaka Coupe d'Afrique ca Cameroun ñoom yile gaynde mën nañ koo jël ndax gis na ci ñoom expérience bi ñu jot a am. noonu tamit lañuy daal di def rek xuus jàll ci gayndeb Sénégal yi ñenn ñi rek ñoo jot a takk seeni bagage fas yéene wutali si fii di Sénégal ku ci mel ni Sadio Mané Koulibaly Gana Gueye ak Bamba Dieng ak Edouard Mendy ñoom ñi leen nag takk nañ seeni bagage ñëw fekk si équipe bi fi nekkoon ngir mën a amat seen tàggatub yaram balaa ñuy mën a jàmmarloo ak yeneen équipe yi doore kook Togo mbokki internet Ken Bougoul TV ñu ngi leen jaajëfal bu baax a waa di wax ne lii moo fi nekkoon seen tënkub xibaar yi tuuti rek ñu daal di ànd ak yéen ci produit yaay Fatima yi ngeen xool bu baax ana nan la koy defaree ak produit bu nekk di ko tax a jóg